Sëriñ Tuubaa daanaka tasawuf googu la mu jàngal tasawuf googu mu jàngale lépp nii ak dégg alxuraan képp lay tekki ndax buñ seetee nii saxaaba yi jàmbaare woon ci guerre bi noonu la ñuy gisee ay saxaaba yoo xam ne lii ñuy tudde tasawuf moom lañ daan dund ci seen biirub dund misaal bi ma ci joxe mu gàtt rek mooy Abu Bakar mi nga xam ne mu la ñuy tudde siddiqul umma ci jaysul usra dafa am benn xare bu ñuy wax jaysul usra te mooy xare Tabuk yonente bi dajale saxaaba yi te néew na lu mu daan dajale saxaaba yi di leen wax barab sàngam laa jëm maanaam moom da daan jëfandikoo li ñuy wax tawriya te mooy bu jëmee bu waree jëm penku day jóg mel ni lu jëm sow bu demee bañ jàpp ni wet googu la jëm mu door a wiire jëm fa mu war a jëm tawriya boobu la yonente bi daan faral di jëfandikoo ba mu des xareb Tabuk dafa dajal saxaaba yëpp ni leen na ngeen ko waajal barab sàngam lañ jëm noonu yu bari la ñuy dajal te foofa sori kon lu waaye mën ci waajtaay na ko def xare boobu lañ mas a gis ci bu muy waaj a xare leerale ko noonu déclaré ko na kenn ku ne mën loo am andil Abubakar dem lam am ca këram lépp la dajale ñëw andil ko yonente bi sama yonente bi ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàllaa ko yonenteem laa leen bàyyee waaye yonente bi daf ko caa tegal ni ko bàyyee nga leen ko ñu doy kon ñu gisee ci ni te suufi yu bëggam sukkandiku ci yàlla gëm fab alalam jëpp joxe ko ngir jëm yàlla kooku am na dalil ci alxuraan am na dalil ci doxiinu saxaaba yi am na dalil ci yonente bi saxalal ko nit ndax yonente bi bu ñu nee sunna mooy lu yonente bi jëf mbaa mu wax ko mbaa ñu jëf ko mu saxal ni wér na te Abubakar bi mu andee li mu am lépp yonente bi saxalal ne ko bàyyee nga leen ñu doy Omar ibn Xataab ma ñëw andi lam fekk këram mu xaaj ko andi genn wàll gi bàyyee fa la ca des yonente bi laaj ko loo bàyyee sa waa kër mu ne ko li ma am laa xaaj ci digg bi genn wàll gi ma bàyyee leen ko fa la ca des ma andi ko ni yonente bi saxalal ko ni ko loolu wér na kon sunna ak diine doonut lu xat waaye dënn bu ubbiku la boo xam ni dañuy bàyyi nit ki mu gëm ni yàlla rek ay buur ba noppi nag nam mën a doxee ñu bàyyi ko ci mu liibar di ko doxe waaye du ay force kon yonente bi ñaara ngoogu ñoo xam ni bu wuute nañ nuñ doxee te kenn ku ne saxalal na la nga nekk ka gëm am pas-pasub lam am lépp mu dajale ko andi nee na ko wax nga dëgg ndax yàlla wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin yàlla kenn du fab si lépp jox ko ba noppi di perte ma amul fa waaye ka am xalaatum ne ñaa joxe xaaj bàyyi fa genn wàll gi ab xalaatam yonente bi dégg la nag ko ma mën xatam li ma jubloo leeral foofu rek mooy tasawuf gii ñuy dund am ci ay déggin yu bokkul jëmmi tasawuf gépp it am aw déggin wu wuute ak na ñeneen dégg diine loolu tekkiwul ak xaajalikoo ci diine waaye yaatug diine lay tekki am na ku ñuy wax Abu Darda ci saxaaba yi la Abu Darda ab commerçant la woon ci Madina bu am ak may ci commerce bi mu daan def waaye moom moo wax ni bi ma jébbaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëggoon a boole commerce mi ak jaamu yàlla gi ma xool mënuñoo ànd ma mujj bàyyi fa commerce ma féeti ci ak jaamu yàlla daani waaye dem naa ba yëg ci neexiitu jaamu yàlla ni bëggatuma fi toll moos sama cantine nekk fii ci wetu jàkka ji bés bu set ma am ci bénéfice lu mat 300 dinaar te benn waxtu du ma raw te bis ma am ci bénéfice lii taxul ma bëgg ko noonu li ma bëgg mooy wéet di julli di woor di jàng alxuraan di sikkar bu ñu wootee jaar ma dem jaate jox lépp yàlla kooku ab saxaabi yu la te dund boobu mu daan dund bu ñëwoon ci son jamono bi léegi bi di ko dund ñu seen mu di ko dund ni càll rek dañ naan kee ab soofi yu la kon soofi yu aw tur rek la noonu daana wax ne ndax du ma leen wax loo xam ne moo gën ngeen di jël seen i jees dem di rayante ñu leen di ray ngeen di raye ndax du ma leen wax loo xam ni moo gën ci yéen dajale ay xaalis ak i wurus ñu ne ko kay mu ni leen zikrullah tudd yàlla daal ne tudd yàlla mooy li gën ci lim xam ci li yàlla wàcce ndax yàlla moo wax ne wala zikrullahi akbar Abu Darda daan wax ni néew ma leen commerce dafa araam waaye man maa bëgg a bokk ci mbooloo mi nga xam ne sunu borom dafa wax ci ñoom ni laa tulhiihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati mbooloo ma sunu borom wax ne ñoom commerce du leen itteel am jaay du leen itteel wala si tudd yàlla ak taxawal julli damaa bëgg a bokk ci mbooloo ma moo tax waaye néew ma leen jaay dafa araam
kon noonu mu gëmee woon gëm-gëm boobu ci wacc lépp féete ci ak jaamu yàlla ngir gëm-gëm bi mu gëm ci alxuraan noonu la amee woon ay saxaaba yoo xam ne dañoo gëm di dem di jaamu yàlla di jaamu yàlla seen kem kattan jàng alxuraan ak sikkar ak julli woor waaye nag ay commerçant lañ ngir xam nañ alal ni ko diine soxla waaye loolu lépp taxul nag ñoom ñu critiqué Abu Darda ci lim nekk Abu Darda it critiqué wu leen ca lañ nekk loolu kon mooy yaatu dënnug islam saxaaba yi noonu lañ ko daan dunde loolu lépp ma jubla wax rek ni li xew léegi muy ay tur ñee tudde kee tudde boppam ab salafiyu kee tudde boppam ab soofiyu wala ñu di ko wooyee salafiyu kii ñu di ko wooyee ab soofiyu kee ñu ne ab chia la ñuy ay jullit yu bokk di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu tur yooyu wërtamaa dox seen diggante la ñu wootewaat ci ay déggin it bu fekkee rafet nañu ay xel jéem a jànge ci saxaaba yi wootee déggin yooyu wërtamaa dox seen diggante ba ñuy bañante ak xeexante ba day mujj yéefar bi naroon na ñëw di xeex jullit yi day far rek feen xeleen ñuy xeex moom mu dem noppalu ji loolu jullit yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax déggin yooyu saxaaba yi am